Cheikh Abdoul Ahad jërëjëf ci kàddu yu leer yu jote yooyu ndax noonu nga ko waxee rek noonu rek la demee ndax kenn ku nekk ci ñun nii xam na ni nit moom lépp lu ko yitteel te ñor ko rek day dox jëm ca te ku ne xam na seen yitte yëpp xasida yi la ah xakkay nit nag bu ko mbir xasee ba ñor sañ na caa wax sañ na caa waxtaane sañ na caa wane xalaatam waaye xalaat yi nag du nii lay amee wala nii la doon waxtaan nag mënut a ñàkk ndax mbooloo mu ne lañ séq moo leen boole te ñun xasida yi moo ñu boole kon nag sañ nañ ci xool fi nga xam ne yàlla dogal na ñu mën faa jaaral suñ kàddu ngir laa biir suñuy mbokki taalibe ngir waxtaan ak suñuy mbokki taalibe ngir soññante ak ñoom ñu def ko loolu mooy wundi jataay bi waaw léegi nag loolu li ma ci seetlu fii jamono toll mooy ku ne xam na ne xasida yàlla daa dogal sëriñ bi la yàlla suñu borom barkeel mbiram ba lépp lu mësana bëgg ci àdduna kanam rek lay jëm te xasida yi ku ne xam ne bëgg-bëggam la woon ndax moo daan takk ndigam di ko defal boppam loolu ñun ñëpp leer nanu fam jaar mooy ci li nga wax njëkk a wax njàngum cosaan ni ku ne xam na ne sëriñ Massamba ci moom la ko déggee te moom it wax na ne ci ku baax la ko déggee kon nag loolu fa mu jógee sori na wallaahi bi yàlla dogalee nag ñu ngi koy jàng di ko gëstu ba mu yegg si fii wax dëgg yàlla ku ne xam na ne ñi fi ñëwoon mag ñi am nañu ci topp am nañu ci topp am nañu ci toppaat waaye nii ñu gisee ni njàng mi nii muy doxee xam na ne jàmbaar lañu dëgg yàlla ndax ku ne xam na ne daaj waa kër sëñ Massamba mi ngi fi wenn tur la am nag waaye am nay waroo yi nag li ko waral mooy jataay yu wute yi ndax neex naa misaal ndax tey jii buñ doon ne wax ne waa Noor Daare ni bi nga xam ne fa nga ne inna laaha maanaa bañ jàng barki démb ak bañ jàng démb mën naa wóote dëgg la wóoteeg jataay lay doon ci cawarteeg baat bi ci cawarteeg nit ki wuute mën naa am foofa waaye tëréw daaj waa kër sëñ Massamba la waa Noor daal di jàng ko tey jii tamit mën nañoo ñëw melokaanu njàng mi sëñ Ba noo ngi koy nuyu bu baax ak jàmbaaram moom it di ko ñaanal suñu borom gën ko taxaw loolu ñu liggéey bu am solo ànd ko génn mujj lam jiite ak li si Abdoulaye Thioune jiite saa boo ko dégloo Maam Moro ci melokaanu baat bi dëgg la loolu day am loolu nag moo indi ñu naan daaju waa kër sëñ Massamba dendi 71 soxna Faat Dia di xool fii mag mi soppee wala fañ sampee ñu tudde ko njàng ma naan nafaali xëyri abdalal wala nangam di ko indi ci daaj yi waaye lépp mel ni njàng rek la mel ni njàng ma noonu nag bu amee ba noppi wax dëgg yàlla mbokki taalibe ñu ngi ciy def seen waar ndax ñu ngi fexe di ko settantal di ko ràññetle ba ki nga xam ne ni xëy na xamu ci woon dara te xam ne kon ndekete njàng mi mel ni njàng la waaye jotaay yu wute yi tax na njàng mi nañu wutal ko aw tur léegi nag bu loolu amee ba noppi nag tekki wut ne ñun ñëpp dañoo war a ñëw rek songo mel ni njàng ndax damaa jàpp ne ñu ëpp ci tuutànk yi maanaam ñu ëpp ci sama classe gi formation ba ci war dañ ci dut jaar mooy koo xam ne nii dafa toll ci niveau bu suufee nga yëkkati ko ca kaw boo demee la nga koy jàngal mën na ko bañ a xam te loolu dina feeñ ci njàng mi bu baax a baax nii ma gisee njàngum tey ak njàngum démb ak da xam naa dayam njàngu xasaayit mën naa duggaale foofu waaw benn la ndax boo xoolee liy indi loolu mooy fexe ba xam yow li ngay jàng lan la ak fexe ba xam ni nga koy jànge ndax defe naa nu fekkee xamoo li ngay jàng lan la xamoon ni nga koy jànge yow daanaka li ëpp ci sam seet li ngay dox kon da ngay yooxu rek dëgg la di dem dëgg la du am benn dalil dëgg la loola nag defe naa ni lenn rek moo ko mën a saafara mooy lu mel nii dëgg la di ko waxtaane ñi mu yitteel dinañ ñoom def seen yitte ngir man cee jànge dara macha allah waaw macha allah loolu lañ ci gis macha allah ci wàllu njàng mi te xam nañ ni bu waxtaan wi gën a xuur danañ ko gën a yaatal ba lañ ci xam akus néew ñu man ko